الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على رسوله وعبده وعلى آله وصحبه ووفده أما بعد mbokk jullit yi suñu borom subhanahu wa taala dafa am ay doxalin yoo xam ne da ko am ci jaamam ñi mu nekk ay doxalin yoo xamante ni du soppeeku mooy ni muy doxalee seeni mbir ak di ko tàggatee seeni mbir da cee bokk moom borom bi subhanahu wa taala mu séddale wërsëg wi nga xam ne da koo wàcce ci kaw suuf da koo yamale ngir bañ mu am excès bañ mu ëpp goo xam ni day bewloo doomu aadama yi ñu daal di naagu ci àdduna waru ci àdduna fàtte jubluwaay bi taxoon yàlla sàkk leen indi leen fi loolu fitnaal leen soxal leen yàqal leen seen dund yàlla daal di koy yamale walaw basata allahu risqa li ibadihi la bagaw fi l ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha bu ko wàcce woon sëmbërtal ko ci suñu kaw ci lu dul mu yamale ko kon dinañu yàqal suñu dund waaye moom mi ñu gën a xam suñu bopp xam li yëwénal suñu nekkin lim ñu jox ci lu ñu mën a sukkandiku ngir dundee ko daf koo yamale alal jooju wërsëg woowu yàlla subhanahu wa taala jox ñu daf ko séddale itam suñu diggante ne nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunia moom moo ko séddale comme na ko benn kilifa gu mag doon waxee del imam Malik ne inna allaha qassama axlaaqana kama qassama arzaqana suñuy nekkin ci kaw suuf yàlla dañu koo séddaleel kenn ku ci nekk ak fam la féetale comme ni mu séddale itam wërsëg bi mu ñu jox loolu yépp di xereñu yàlla subhanahu wa taala di coobareem waaye loolu nga xamante ne bi mooy wërsëg woowu gën naa yaatu bien matériel bi nga xam ne moom la nit ñi di léeg-léeg tuddee wërsëg ndax wërsëg mooy bépp yiw bu yàlla di jox jaam bi bu koy yëwanalal nekkam fii ci kaw suuf wërsëg lay doon moo xam alal la moo xam ay doom la moo xam wér-gi-yaram la moo xam gudd fan la moo xam xam-xam la loolu yépp ci wërsëgu suñu borom la dugg lépp lu lay jàppandalal sa dund di la ko yëwanalal fii wërsëg la gën naa yaatu rek alal ji nga xam ne mooy bien matériel bi nga xam ne moom la nit ñi dégg ci wërsëg focalisé wu bi ñu focalisé wu ci loolu nag jàpp ne moom mooy wërsëg dafa tax ñu yaakaar ne rawante ci loolu lay amee alors que xamuñ ne rawante du amee ci loolu yàlla dina fekk ki mu bëgg mu jox ko lu néew lool fekk ki mu bëggul mu jox ko lu bari loolu suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci ay doxalinam yu muy def moo tax deesul waroo wala ñiy naagu ci rek gis nañ ne diw lu baree ngi ci loxoom ci alali àdduna yonente bi alayhi salatu wasallam nee na boo gisee suñu borom muy jàppandalal nit ci wërsëgu àdduna ci bien matériel bi poñatum àdduna bi lu mu bëgg ci wërsëg woowu ak ci bien boobu yàlla jox ko ànd ak ne taxawul ci li yàlla bëgg nekkul ci li yàlla bëgg nee na xamal ne kooku yàlla da koy jëy xamal ne kooku yàlla da koy wootal ngir muy gën di nuur ci mooy yàlla di gën di bëri ay bàkkaar ba bu ko yàlla jàppee du ko rëcc mukk kon bul naagu ci loolu yow jullit bi moo tax kon ni nit ñi di àttee ci jamono ci yaakaar ne ki ñu war a yëkkati war ko jàppee nit koo xamante ni nit ku tekki la nit ku nàngam la mooy ki yor lu ne gàññ te lijjantiwuñ la mu yor na mu ko fa mu ko jële lijjantiwuñ itam fa mu koy def ak la mu cay def li leen ci yitteel rek mooy jëmmi alal ji loolu njumte lu rëy la naagu googu ci nit ñi naagu nag moo waral xëccoo ak njëkkante ak ëppalante bu metti bi nga xam ne nit ñi ngi ci kenn ku nekk sa yitte mooy naa am rek naa am ak noo mën a amee itam baax na wutin bi liñ koy xool bariwul de te yonente bi alayhi salatu wasallam daf doon wax naan ittaqullaha wa ajmilu fi talab na ngeen ragal yàlla te ngeen rafetal ni ngeen di sàkkoo seen wërsëg fa innama inda allahi laa yunaalu birham daf doon wax naan laa yaxmilannakum istibtaau risqi ala an tatlubuhu bilxaram fa innama inda allahi laa yunaalu bilxaram jàpp ne sa wërsëg dafa yéex a ñëw ci yow nee na bu mu la puus mukk ba mu koy utee ci lu xaram lenn rek lu yàlla araamal ci yow ndax la yàlla dogalal fa moom dina la ko jox même bu fekkente ni defaloo lu xaram yàlla dala koy jox du caagante ni def lu xaram moo tax yàlla jox la waaye yàkkamti gi ak ëppalante gi ñu nekk topp àdduna mu fees suñuy bët fees suñuy xol loolu moo tax nit ñi faaleetuñu utin li leen yitteel mooy am loolu nag bu fekkee dafa dem ba sax ci ay nit wala cim réew ci peuple ba nekk ci ñoom ñi ngi ci danger bu rëy ci problème bu rëy la ñuy nekk ndax seen nekkin lu bari daf ciy yàqu ndax alal ci la suñu dund sukkandiku ni ci suñu dund mën a yëwanee noonu la suñu dund mën a yàqoo bu fekkente ni nit ñi seen rapport ak alal
nekk na rapport boo xam ne bu set la tegu ci ay éthique tegu ci ay valeur waaw booba mën nañoo jariñante ba pare jariñu ci alal jooju. wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala allahu lakum qiyaman la yàlla waxoon. bu leen jox ñi nga xam ne ay boroomi xel yu doyo di lañ mooy ñoo xam ne seen jëfandikoo alal du dekk mukk luy yëwanal ak lu jëm ci lu baaxal. mu ne na ngeen fexe ba alal ji leen yàlla jox nga xam ne ci la seen dund sukkandiku bu ngeen fexe mukk ba mu tegu ci loxo ñooñu, ndax bis bu tegoo ci seeni loxo rek du ngeen jariñu ci alal ji waaye da ngeen ci loru. yàlla ne wala tu'tu sufaha as-safihu huwa man la yuhsinu tasarrufa fil mal. ki yàlla di tere foofu ci aaya boobu naan bu leen ko jox alal ji bu leen ko bàyyeek moom ci loxoom mooy bu leen ko jox benn occasion ci li nga xam ne seen loxo la nekk ci ay cër ak kilifteef ak lépp lu ci jëm ba alal ji ngeen war a dundee ngeen fexe ba mu tegu ci loxo kooku. bis bu ci tegoo du xool lay yëwanati ci seen mbir mu def ko ca lu ko neex rek la ciy def bu ko defee ngeen nekk ci ay jafe-jafe. suñu borom mooy wax ak ñun ne ñu bu leen ko def. loolu nag wax ju yaatu la joo xam ne lépp a ngi ci biir ci cër yi ñuy joxaate wàllu nguur ak wàllu lépp lu ci jëm li nga xam ne mooy yëwanal sa dund bul ko jox koo xam ne xel mi matul. léegi nag li yàq suñu àdduna mooy cër yi joxatuñ ko ñu ko yolloo ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam nit dafa ñëwoon fekk ko mu toog mu ne ko kañ la bisu penc fekkoon ko muy wax mu àggale lam doon wax wëlbatiku ne ana ki doon laaj mu ne ko maa ngi nii. waxu ko kañ la bisu penc ndax moom xamu ko yàlla rek moo ko xam waaye da koo jox mandarga buy tegtale jege bisu penc. mu ne ko buñ jëlee li nga xamante ni mooy kóolute ji nga xamante ni nit ñi dañ koy moom wala muy seen àq ñu war koo teg ci loxo ñu sànk ko la ñuy wóoloo nit ñu sànk ko kooku ne ko loolu nu muy sànkoo mu ne mooy ñu jël cër yi jox ko ku ko yelloo saa bu ñu jëlee cër yi jox ko ku ko yelloowul sentul bisu penc ndax ci la dund nit ñi di yàqoo bu dund nit ñi yàqoo loolu moo leen di yóbbu bisu penc. kon li yàq dund nit ñi mooy nit ñi ak réer ak ñàkk pasteef ak ñàkk a dogu ci seen i mbiru àdduna ak seen i mbiri diine àgg ci foo xam ni mënatuñ caa jiital ku ko yelloo mënatuñ koo jox ku ko yelloo mel na dafa am benn handicap bu nekk ci nit ñi ak télé bu nekk ci nit ñi ak ñàkk xam bu nekk ci ñoom goo xam ni ku dul yëwanal seen i mbir rek la ñuy jël di ko jox. loolu nag moo tax kon nit ñi ci mujj jamono gi ñu nekk ci fitna rek lañ nekk réer ci wàllu diine ci ne ka ngay jël sa diine jox ko jàpp ne sax sa texe ci moom la nekk gisuloo lenn lum la leeralal ci sa mbiru diine wala lum la jàngal wala mu xamal la ko ci yàlla lu lay rek tax a mën a dugg aljanna waaye ànd ak loolu yépp moom nga ca wóolu. sa àdduna itam gisuloo bëgg gi ngay xaar ci ki nga ko jox mu bëgg ko la koo yëwanal baaxalal la ko am ci yow yërmande gu tax nga jël ko jox ko waaye terewul ba léegi moom nga koy jox. kon nit ñi fan lañ jëm léegi nga gis yi nga xamante ni ci wàllu jëfandikoo alal ci jamono yi ñu nekk moo ñu gën a sonal gën a yàq suñu nekkin mooy corruption guerre dem ba daanaka nit ñi léegi ay marchandises la ñuy jënd ndax yàq nañ suñuy jikko ci wàllu alal suñu rapport ak alal yàqu na ba àgg foo xam ne nit ku nekk na nga am rek moo la yitteel donte liñ lay jox lam lay yàqal ci sa dund moo ko ëpp sa yoon newu ci neexu li ngay jot léegi ci somme bi ngay jot yëg ne jox nañ la ko loolu rek la sa bët di tegu loolu nag fitna bu rëy la moo tax amatuñu benn kattan pour mën a résister tentation wu alal ci jël enveloppe jox la compter ay liaas jox la nga nangu loo xam ni conséquences yi muy am ay millions ngi nit dinañ ci nekk ci ay jafe-jafe nekk ci ay problèmes yoo xam ne yow soo yoon newu ci bu fekkente ni peuple nag dañuy dund ci jamono ju mel noonu lépp ci nit ñi jikko ju mel noonu nekk ci ñoom ngor ak jom ak diine ju tax ñu jombal seen bopp lu mel noonu newul ci ñoom mënuñoo ñàkk a sonn ndax ñiy bëgg di jariñoo nit ñi te duñ leen jariñ dañuy fexe bay dajale ci alal lu bari loo xam ni dinañ ci mën di jënd nit ñi ba lépp luñ soxla ci ñoom dañ koy am bu ko defee nit ñi ñoom continuer di nekk ci fitna te guerre boobu saa boo xamante ni tasaaroo na ci am réew lan lay indi bokk na ci ñàkk a wóolonte kenn du wóolu sa morom lu am ñu delloo ko ci loolu dafa ger moo tax mu am ko bu geruloon du ko am même sax bu ñu waxoon ne réalité bi lii moo am lii mooy résultat wu nangam lii mooy nangam sànq kenn du ko gëm ndax tàmmal nit ñi ger ba nga xam ne bu nit ki waxoon dëgg sax duñ ko wóolu
loolu nag fitna la. manque de confiance bu am ci suñuy rapport ak suñuy relation fitna bu rëy la. ndax rapport yi ñu am pour mën a nekk ensemble di liggéey defar suñu société defar suñu réew bu ñu demee ba relation ak rapport yooyu tegootul ci confiance, manque de confiance total la tegu, kenn wóoruwul sa morom, bu boobaa dund bi dina jafe lool, nekkin bi dina jafe lool. moo tax ger baaxul, njuuj njaaj yooyu ci wàllu alal baaxul, ndax même bu nit ki waxoon dëgg nit ñi duñ ko gëm. kon dindi confiance bi waroon am, muy kóolonte bi waroon am suñu diggante, loolu la indi. mu bokkaat ci tamit li nga xam dina ko jur yàccaaral nit ñi, jom ak jàmbaar gi war a nekk ci nit ñi, ñu góorgóorlu daan seen doole ñaq ut alal ju dagan duñ ko def. ñu bëri ci nit ñi ay raccourci la ñu ut. raccourci yi ñu ut mooy lan? mooy ñu ger la moo gën a yomb. léegi nga nekk nit ku riche wala nga am alal wala nga ger nit ñi ñu jox la loo xam ni ay cër la wala ay ndombay tànk yoo xam ne boo koy am di am alal, yoon wa nga jaar war a jaar ba mérité ko doo fa jaar. da ngay gis ne yoonu ger moo gën a yomb nga ne naa jël yoon woowu. kon nit ñi dootuñu liggéey ngir mérité dara, seen yitte yépp mi ngi nekk naka laa mën a geree, naka laa mën a njuuj njaaje. ñàkk jom gu mel noonu nag bu tasee ci am réew ban mujj nekk lu normal, ñooñu ngir ñu jëm ca kanam dina jafe lool. mu bokkat ci itam ba léegi ñàkk yërmande gi nekk suñuy biir. bu boobaa bu ger tasaaroowee ku nekk bopp sa bopp la, kenn faalewul kenn. ki ñuy ger mu yor alalam di nekk ci dundam goo xamante ni moom jàpp na ni léppam baax na, ma ngay dund ci këram gu rafet, yor otom yu rafet, ay junni nit nekk di souffrir souffrance boo xam ni moom dara la ci, ndax ger gi ñu ko da ger moo waral loolu. kooku bu amoon yërmande du def loolu, waaye ñàkk yërmande gi nekk ci nit ñi, ger googu da koy yokk. kenn du yërëm kenn, ku nekk bopp sa bopp la, ku nekk li la yitteel mooy naa am, na sama yëf baax, li ci des nit ñaa ngi souffrir, nit ñaa ngi ci misère bi, nit ñaa ngi ci pauvreté, sama yoon newu ci. kon loolu di gën a tasaaroo suñu société itam li muy gën a jur mooy ñàkk am yërmande suñu biir. mu bokkaat ci tamit criminalité, banditisme beeg woyu beeg agression yeeg yooyu. lu ger di gën a tas, njuuj njaaj di gën a tas, mer bi di gën a tasaaroo ci ñi amul nekk ci suuf, nga xam ne ñoom la ñu xañ seen i àq, ñuy gën di mer boo xam ne dañ jàpp ne néew nañ doole ci mën koo faj. léegi lu ñuy def ñenn ñi bu ñu demee ba sonn ba mer boobu nekk ci ñoom, mi ngi feeñee ci yi ngay gis, di daw di këf ay portable jàmbur rek, di bif ay saagu jàmbur, di jam ay nit paaka, di jël alalam ak yu mel noonu. lu yàqute bi di gën a tas ci loolu, ci nit ñi jëfandikoo alal ji, muy gën a feeñaat ci suuf tamit ci xeetu mbir ak doxalin yu mel noonu. mu bokkaat ci tamit ba léegi ger li muy gën a indiwaat mooy yàqute ci société bi, ndax ñi nekk ci wàllu ger di faggu alal jooju nga xam ne alalu ger la, imma ñuy ger wala ñu leen di ger, alal jooju amul barke, baaxul. ñi koy faggu lu cëpp duñ ci def lu leen amal njariñ wala mu amal keneen njariñ. alal ji day mel ne da leen di puus ci ñaawteef ak lu bon. alal la joo xam ne alal ju naqaree jaamoo yàlla la, alal ju jafee def lu baax la. ñi koy yor lu mu bari ci seeni loxo pour nga gis leen ñu def ci lu baax jafe na, daanaka ay ñaawteef rek lañ ciy def. bu ko defee ñaawteef yi di gën a tasaaroo wat encore ci li nga xamante ni moom mooy société bi. nga gis ne kon bu fekkente ni bëgg nañ defar suñu réew, defar suñu nekkin, nañ xoolaat suñuy jikko, nañu góorgóorluwaat ci yar bi, rawatina ci jeunes yi, delloo si wat ci ñoom ay valeur ci bërëb yañ leen di tàggatee, moo xam fa ñuy jàngee ay métier wala fa ñuy jàngee ci école bi. yar leen, fexe ba jom nekkaat ci ñoom, patriotisme bi nga xam ne mooy bëgg sa réew ak bëgg sa askan, bii tax liñ lay jox ci alal mu neex ci yow, jaralu la ko ngay def loo xam ni dafay lor sa askan, di delloo sam réew ginnaaw. loolu mujj nekk loo xamante ni bi sax lay doon ci nit ñi, nekk loo xamante ni jom lay doonaat ci nit ñi, nekkaat ci nit ñi ba genre pratique yu mel noonu dina fi deñ. bu boobaa lu bari ci li ñuy jàmbat ci ay problème dina deñ. mais bu ñu continuer rek yaakaar ni mbir mi ci wàllu jaamaarloo bi la, conférence de presse yeeg coow leeg yooyu, te liggéey bi ñu war a def ci suuf ci yi nga xamante ni moo jàppandal yombal li ñuy dund ci lu ñu neexul te ñu bëgg mu deñ, yooya nga xamante ni moo koy favoriser ci jikko yi nekk ci nit ñi, bu ñu góorgóorluwul ci liggéey ci dina fi yéex a jóge. faw ñu delloo si wat yar, faw ñu delloo si wat conscientiser bu ñu war a conscientiser nit ñi, xam ne kenn ku nekk ci ñun am na part de responsabilité ci baaxu réew mi ak ñàkk baaxu suñu réew.
moo xam ci wàllu diine la wala ci wàllu àdduna la. wàllu àdduna sax nit ñaa ngay góorgóorlu léegi di juga ko coow aka wax ak tànn ki ñuy jiital ki ñuy jox kan la, def na lu baax deful lu baax, nañ ko fi jële indi keneen. mais wàllu diine courage boobu ba léegi sénégalais yi amuñu ko. te wallahi lazim summa wallahi yàqute bi ñuy dund, responsabilité bi ni mu nekkee ci wàllu ñuy jiite diine noonu ci ñuy jiite àdduna noonu la nekkee ci wàllu ñuy jiite diine. mais nit ñi ñoo amul courage niñ koy accepté di ko nangoo ci ñuy jiite àdduna yàqute bi ñu leen koy jiñ ci wàllu diine sañuñu ko, ndax mbiru ngëm-ngëm la, mbiru pas-pas la, daa sori ci xol yi. léegi nag bu fekkente ni li mu laaj ci wàllu réforme ci delloo si waat loo xamante ni mooy mérite, li nga yor ndax mérité nga ko, yelloo nga ko am déet ci loo ko yore. dañ lay jox wàllu àdduna lu tax ñu jox la ko, xam nga ko, mën nga koo doxal, waaye tamit maandu nga maandu te gu toll ne doo ca njuuj njaaj, doo ca def loo ca war ta def. ñaari critères yi mi ngi ci yow ñu jox la. léegi noonu ñu koy seetee ci wàllu àdduna nañ ko seetee noonu ci wàllu diine. ki ñuy jël di ko def kilifa, ay junni nit di topp ci ginnaawam di ko déglu, ndax xam-xam bi mi ngi fi, kenn lijjantiwu ko. ndax xam-xam bu tax mu jiite yilif ci diine, di wax nit ñi ci yàlla, di wax nit ñi ci loo xam ne conséquence am du fii ci àdduna de, conséquence am dugg safara la wala dugg aljana la. loolu moo gën a dangereux fuuf. te wallahi ñi fi nekk di wax ay junni nit topp leen ñuy réeral nit ñi, kenn xamul nu mu toll, waaye nit ñi lijjantiwuñu loolu. beneen bi mooy ndax maandute ak diine mi ngi ci moom bu tax mu war a mën a nekk kilifa ci diine, lijjantiwuñ ko. li ñuy lijjanti mooy nangam la sant, doomu diw la, sëtu diw la. léegi bu dee nit ñi genre mentalité bu mel noonu moo nekk ci ñoom ci seen wàllu diine, wàllu àdduna bi tamit dafay am ay répercussions. ba tax na kon bu fekkee dañoo bëgg a yëwénal suñu nekkin, nañu xoolaat bu baax a baax ñun lan mooy suñu responsabilité ci li ñuy dund, kenn ku nekk ci ñun. waaye dafa gën a yomb, li ci ëpp problème bi da nga koy nëppal di jiiñ ñeneen ñi, naan ñeneen ñi la. mënuñoo régler li ñuy dund ci liñ yaakaar. liñ yaakaar mooy lan? mooy li gën a yomb, mooy société bi ni mu nekkee ci jikko yeeg yàqute bi, dara du soppeeku. pare wuñ pour def effort soppi ko, déedéet, nañ ko bàyyi noonu. waaye nañ dem indi ji ay genre malaaka yoo xam ni ñoom la ñuy ñëw rek jox leen réew mi ne leen jiite leen ko, ñooñu daal di soppi lépp baax. loolu mënul nekk. nit ñi gën ci àdduna boo leen fi indi woon ne leen kaay leen jiite réew mi nga gën a yaakaar ni seeni njiit ñoo gën a jub, boo leen jëli ji woon indi leen fii pour ñu jiite réew mi, bu changement amul ci peuple bi, li ñuy defar dara du ci jag, dara du ci baax. changement bi ci suuf lay jóge jëm ci kaw, du jóge ci kaw ñëw ci suuf. ñi ci kaw am nañ ci part de responsabilité ci jéem a defar ak yëwanal, am nañ ci part de responsabilité, naam loolu dëgg la. waaye faaw tamit changement bi am ci peuple bi, ci seen nekkin, seen i jikko ak seen i doxalin, ci côté yépp, mooy côté diine ak côté àdduna. mais bu fekkente ni loolu ñemewuñu koo dëgg laal, dañ koy raayal rek ci kaw, dinañ continuer di jàmbat, nekk ci ay jafe-jafe. à chaque fois li ñuy jéem a trouver comme ay solution, ay raccourci la, muy ay yoon yoo xam ne yoon yu yomb la ci ñun, waaye effort bi mu laaj ak courage bi mu laaj pour ñu def ko duñ ko def, ndax dafa metti, dafa laaj sacrifice. nañu xool peuple yi nga xam ne tey ñoom ñoo defar seeni réew yépp développé, lan lañ def ci ay sacrifice dëgg-dëgg pour tey fi ñu àgg fa ci wàllu liggéey, wàllu yar seen peuple, def ci ñoom yenn valeur, def ci ñoom jom ak lu bari, esprit compétition nekk seen peuple, ñu liggéey ba tax fi ñu àgg fa. loolu mooy doxalinu yàlla ci kaw suuf. waaye bu fekkente ni jaaruñ ci yoon boobu, mënuñoo góob loo xam ne bayuñu ko. moo tax kon li ñuy dund ci ay jafe-jafe di ko jàmbat at mu jot, ñaari at yu jot, ñetti at yu jot, juróomi at yu jot, même problème yi mooy dellusiwaat, même coow li, même débat yi, même wax ji. te boobu bu ci jógee da ngay mel ne dara yëngatuwul, dara changé wul, situation bi di gën a metti, yëf yi di gën a jafe. war nañ demaat ñu xoolaat dëgg mbir mi, ndax amul yu ñu bàyyi ci li ñu war a def te defuñu ko. ñu xool lan la, lu bari la. yàlla nañ yàlla defal tawfiq, yàlla nañ yàlla yëwanal suñu diine, yëwanal ñu suñu àdduna. yàlla nañ yàlla defal ay kilifa ak ay njiit yoo xam ni suñu diine ak suñu àdduna day yëwanee ci ñoom. yàlla nañ yàlla yërëmal boppam, yàlla nañ yàlla xool ci yërmandeem te bañ ñoo xool ci ay suñuy jëf. jamono ji ñu nekk jamonoy taw la, jamonoy nangu ñaan la. liñ fiy def daje ci jàkka ji di ko fi def, yàlla nañ ko yàlla nangul. yàlla nañ yàlla yërëm ci àdduna, yërëm ñu ci àllaaxira. suñu mbokk jullit yi fi nekkoon ak ñun jóge fi jiituñu ci àllaaxira, yàlla na leen yàlla jéggal, yàlla na leen yàlla yërëm.
ñun itam suñ seen ginnaaw yàlla na yàlla saxal ci mbaax ak ci njub bañ fekk ji leen buñ leen fekk jee yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yàlla attañu ci yërmandeem dugal ñu ci aljanam yàlla nañ ko yàlla defal. ñi ngi jóge ci at mu bees ci atum jullit ñi di dugg ci at jóge ci at moo xamante ni jàll na di dugg ci at mu bees ci atum jullit ñi lépp loo xam ne monde islamique bi ñu ngi koy jànkonteel ci ay jafe-jafe suñuy mbokk jullit ñu leen ciy fitnaal ak bu nu xatal ci àdduna bi yàlla nañu ko yàlla teggil yàlla na yàlla yëwanal xeetu yonent yàlla muhammad alayhi salatu wasalaam yàlla na yàlla yëwanal seen mbir yàlla na yàlla delloo si waat leen ci seen diine di nga xam ne mooy seen terangay àdduna di seen terangay àllaaxira yàlla yëwanal leen baaxalal leen seen mbiru diine bu ko defee seen mbiru àdduna itam baaxee ci loolu yàlla nañ ko yàlla subhanahu wa taala defal rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم وفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sippooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam